mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. allo. di gàtt nga ne Sénégal. ñi safo di seetaan les talibé Sonko TV ginnaaw nag ak yaa xam Cheikh Bara Ndiaye nag ñu gis ko nag ginnaaw nag bi na ko tëjee woon fële nga xam se moo di ca Ndungu Sine ginnaaw nag bi na ko libéré mu rek fekk li nga xam se ne moom moo di tam xarit gi ginnaaw nag Cheikh Bara Ndiaye nag ñëpp xamoon nañ ko ci def gis moom daal gis nañ ko ak berne yi nga xam se nag yàgg na koy def te moo ngi koy def ba tey nag ki nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye nag tey rek la doon def li nga xam moo di ak tam xaritam ak famem ndax namoon nañ ko trop nag vraiment ba sax benn waaye di ko tooñal ko vraiment daa sëñ bi gàtt na ñaanal leen ci Ousmane Sonko pour mu doon candidat 2024. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis